Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi topp ay xibaar ci seen chaîne bi lii. gannaaw loolee dañuy wax ci mbir mu doy waar mi nga xam ne xew na niki tey jii fële ci HLM fële ci Dakar ci dimanche ji ci tombeek le 11 mai ci atum 2025 tey jii ñaari borom kaar yoo xam ne dañu doon dàqante ba def ab accident bu metti ba it am na ñaari borom jakarta yoo xam ne ci am nañ ci ay gaañu ci lu ni mel ci njëkkante rek ci télé bi mu nekk lu doy waar loo xam ne jaaduwul benn yoon nguur gi war na cee wax bu baax a baax muy ñaari kaar yoo xam ne dañ doon dàqante ci télé bi ba daal di accident ci la warale am na ñaari borom jakarta yoo xam ne am nañ ci ay gaañu ba fi mu toll nii ña nga hôpital. dañuy àddu wax ci mbirum Abdou Nguer mbir mi nga xam ne daal na koy sàkku woon ngir ñi bàyyi ko ndiganiku waaye ñi mujj ko gàntal ngir ñi mayoon ko liberté provisoire ngir ñi bàyyi ko ndiganiku waaye Abdou Nguer ginnaaw bi nga xam ne sàkku na ko mujjuñu ko may waaye dañu ko gàntal ba fi mu toll nii ñu ngi ñu placé nga xam ne moo di mandat de dépôt ginnaaw bi nga xam ne juge d'instruction bi ñetteelu cabinet bi ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi ko placé fële ci mandat dépôt ci weeru avril bi ñu génne. moom Abdou Nguer les koy toppee mooy nag dafa joxe xibaar information boo xam ne wéerul benn yoon ba tax na loolee moo tax ñu téye ko ci di Abdou Nguer ginnaaw bi ñu sàkkoo liberté provisoire mais dañ ko mujj gàntal. suñuy xibaar ci kii di Adji Raby Sarr ñu gën ko xam ci Adji Sarr ki nga xam ne moo fi tuumaloon Ousmane Sonko ci jamono yi ñu weesu ginnaaw boo xam ne ay vidéo yoo xam ne mi ngi viral ci internet yi maanaam ay vidéo yoo xam ne ñu ngi koy tasaare moom Adji Raby Sarr yu ci bari sénégalais yooyu mer na ci ba futu moom nag di publier ay images ak vidéo yoo xam ne di wane ni mu nekkee ki la di Adji Raby Sarr moo tuumaloon Ousmane Sonko ci jamono yooyu ñu weesu ba taxoon ndaw yu bari ñàkk seen bakkan ndaw yu bari am ci ay gaañu ñoo xam ne it ñàkk nañ seen bërëbu liggéeykaay ci kii la di Adji Raby Sarr ñi gën ko xam ci Adji Sarr mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki Info 228 TV Sénégal seen bii leen di jox xibaar yi wér te wóor